3 mars 2021. Des émeutes réprimées par une violence inouïe en riposte à l'arrestation arbitraire du député Ousmane Sonko, visé pour une plainte fallacieuse de viol suite à l'infâme complot ourdi par les tenants du régime en place, éclate au Sénégal. Ousmane Sonko mu ngi fii nii ci brigade de recherche bu gendarmerie bu Colobane. jotoon nañu éliminer Karim Wade ci mbirum guerre ak luubal alal réew mi éliminer Khalifa Sall pour la même raison donc pour une affaire de mœurs boo xam ne amoon nañ ci ay doutes yu sérieux parce que médecin bi nga xam ne moom moo seetoon ndaw si médecin bi moo njëkk jeté un doute sur nos esprits waaw ensuite ki yoroon enquête bi ki njëkk recevoir ndaw si ci enquête bi kooku yokk tamit doute bi sur la tête des Sénégalais loolu yëpp tax na ba finalement Sénégalais yi daal di taxaw tem pour défendre Ousmane Sonko. Ils étaient prêts à braver la mer contre vents et marées pour pouvoir asseoir li nga xamante ne ñoom mooy seen projet bii tey. Sans le savoir, la population vit les prémices d'une des périodes les plus sombres et douloureuses de son histoire politique. Avec le soutien de forces occultes identifiées, il convient de relever, de regretter et de condamner fermement les actes de nature terroriste. Arrestations, menaces, intimidations, filatures, tortures ne parviennent à dissuader la vague de cohésion solidaire et patriote portée par la jeunesse sur la presque quasi-totalité du pays, mais également dans la diaspora qui s'organise et s'active. Le contrôle échappe au pouvoir, qui perd pied et cherche recours auprès des autorités religieuses, volant à son secours. Macky Sall, à la limite d'un renversement populaire, tente une médiation au cours d'une déclaration télévisée. maa ngi wax ak yéen ndaw réew mi di leen xamal ni dégg naa bu baax seen yuuxu dégg naa bu baax seen mer. Le contenu nous révélera quelques mois plus tard, il n'avait fait que reculer pour mieux sauter. jàll na te loolu mënatul am. ñu sol ay kagul ñi ñëw taxaw nii ñu encercler kër gi daal dugg ci néegam kii jaxase foofu yëpp ñu ne xaw ma lan la ñuy seet. parce que même si ñun sax suñu gars yi am na ñi nga xam ne sax dañ leen jot a rawale ñu dem yeneen dëkk quoi. depuis bu ñu leen yóbbuwee ci médecin bi dafa ma laaj ndax doo parce que duy nangu wax. dañ leen di ne bu ngeen waxee di ngeen xam. lii la ko waa ji def foofu keroog bu ma ko waxee suma àddina yëpp a tukki. moo su boppam moo tiire mu ne en plus moom ay criminel te moom moo rey mu ne moom ay criminel. parce que tuuma yi daa bëri trouble à l'ordre public association malfaiteur dafa bëri mooy li ñuy toppee Sonko loolu rek la ñu toppee. c'est que comme noo ma fekkee ni ak gars yi ñu ngi teg caani minuit la gaan bi jàpp ma yóbbu ma. ñu tabax session de recherche bu bees tax uniquement pour ñun. J'ai perdu 3 embauches à cause de ces prisons. man samay poulailler laa yor samay ester di cak-cak jox booy ba nii may wax ak yow nii sama ester mu ngi police Pikine ñu téye mënu ma see jot. pénaliser samay élèves téye ma foofu mënu ma fayeeku kon loolu raison bi tax ma nekk foofu ñoom la parce que amuñ benn preuve que ne man maa def. lim ma def en tant que jigéen lim ma def en tant que mère de famille lim ma def ci ku ëmb ba toll noonu jour boobu lim ma def. Wallahi azim dootuma ko baal. Un climat délétère où règne terreur et dictature s'accroît jusqu'en 2024. ci biir vidéo bi di nga dégg am kenn ci gendarme yi naan tu n'es pas intelligent quoi yow doo wax ni Ousmane Sonko la yónni dóor yi arrêté. pour man ma wax leen ni Ousmane Sonko ma yónni pour ma dem taal kër responsable comme ni nga koy faire prévaloir te loolu yëpp dara amu ci. lépp nekkoon benn cabale politique bu nga xamante ni le ministre de l'intérieur de l'époque moo ko kii woon moo ko defoon ak le président de la république ànd ceeg moom
ñu bëgg ñu faagaagal loolu nag lañ bañ ñu def li nga xamante ne moo la ñuy wax désobéissance civile. Dans un contexte où toutes les infamies sont permises pour exclure le candidat projeté vainqueur à l'élection présidentielle. yow amoo woon benn chance nga toog nii ak régime bii fi nekk nii est-ce que bu tant que jóge wuñu fi yow doo génn ñun on s'était bien dit que ni tant que régime baa ngi fii nekk ñun dañuy toog. man waaye dama ko wax carrément dama xool dans les yeux boo génnee kaso après élection la ma ne ko ah bon mu ne waaw ma ne ko boo dee yàlla tawal xeer. mu ne boo génnee kaso le Major Kandji c'est lui qui l'a dit. La suite, nous la connaissons. Une victoire éclatante et sans appel du PASTEF qui enrôle le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye aux commandes. Devant Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal. Un triomphe au goût amer. Le bilan lourd en pertes humaines, condamnations judiciaires, amputations physiques et traumatismes divers écorchent douloureusement nos âmes meurtries. xawma kuy baal waaye man Diarra Ndiaye baaluma leen de. Il faut que Macky Sall xam ne y a une justice internationale waxuma la sax fii ci biir Sénégal mais fu mu mënti nekk ci àddina dinañ ko topp. Par devoir de mémoire, ce film documentaire, segmenté en 4 épisodes, se veut de laisser pour la postérité le souvenir et les traces des héros de cette alternance générationnelle. À nos précieux et inoubliables défunts, à nos courageux et résignés mutilés, à nos vaillants et téméraires prisonniers et exilés politiques, à tous ceux qui ont donné avec altruisme de leur temps, énergie et finances, par honneur, foi et conviction, pour notre liberté, notre souveraineté et notre rayonnement futur. L'histoire s'écrit à l'encre de vos sacrifices. ñetti fan ci weeru mars atum 2021 Sénégal jànkoonteeg fitna gu jéggi dayoo gannaaw tegum loxo député bii di Ousmane Sonko ci tuumay siif gi ñu gàlloon ci losam te ñu bari njottoon ni nguur gi fi newoon ñu làkku ci ginnaaw. Ousmane Sonko mu ngi fii nii ci brigade de recherche bu gendarmerie bu Colobane. jotoon nañu éliminer Karim Wade ci mbirum Nguer ak luubal alal réew mi éliminer Khalifa Sall pour la même raison. donc pour une affaire de mœurs boo xam ne amoon nañ ci ay doutes yu sérieux parce que médecin bi nga xam ne moom moo seetoon ndaw si médecin bi moo njëkk jeté un doute sur nos esprits waaw ensuite ki yoroon enquête bi ki njëkk recevoir ndaw si ci enquête bi kooku yokk tamit doute bi sur la tête des Sénégalais loolu yëpp tax na ba finalement Sénégalais daal di taxaw tem pour défendre Ousmane Sonko. Ils étaient prêts à braver la mer contre vents et marées pour pouvoir asseoir li nga xamante ni ñoom mooy seen projet bii tey. Sénégal di dëgmal guddi gën a lëndëm ci taarixu politique am. Avec le soutien de forces occultes identifiées, il convient de relever, de regretter et de condamner fermement les actes de nature terroriste. ñii ñu teg loxo boole ko ki xuppaate ki lal ay ndëgg sërëx waaye wàññiwul benn yoon taxawaay li ëpp ci ndawi Sénégal moo xam ci biir réew mi ak ci bitim réew. gannaaw ba ñu demee ba xam ni pexe amatul nguur gawoon sàkku tànki jàmm jaare ci këri diina yi. njiital réew mi Macky Sall ci ab janook askanu Sénégal di sàkku jàmmoo ak dal. maa ngi wax ak yéen ndaw réew mi di leen xamal ni dégg naa bu baax seen yuuxu dégg naa bu baax
seen mer. waaye kàddu yile wu teg lool jëfinam gannaaw bañ ci tege ay weer. jàll na te loolu mënatul am. ñu sol ay kagul ñi ñëw taxaw nii ñii nii ñu encercler kër gi daal dugg si néegam kii jaxase foofu yëpp ñu ne xaw ma lan la ñuy seet. parce que même si ñun sax suñu gars yi am na ñi nga xam ne sax dañ leen jot a rawale ñu dem yeneen dëkk quoi. depuis bu ñu leen yóbbuwee ci médecin bi dafa ma laaj ndax doo parce que duy nangu wax. dañ leen di ne bu ngeen waxee di ngeen xam lii la ko waa ji def foofu keroog bu ma ko waxee suma àddina yëpp a tukki. ay bal réel lañ doon tiré ci kaw population bi ay bal réel. moo si boppam moo tiire mu ne en plus moom ay criminel te moom moo rey mu ne moom ay criminel. parce que tuuma yi daa bëri trouble à l'ordre public association malfaiteur dafa bëri mooy li ñuy toppee Sonko loolu rek la ñu toppee. c'est que comme noo ma fekkee ni ak gars yi ñu ngi teg caan minuit la gaan bi jàpp ma yóbbu ma. ñu tabax session de recherche bu bees tax uniquement pour ñun. J'ai perdu 3 embauches à cause de ces prisons. man samay poulailler laa yoroon yor samay ëstër di cag-cag jox booy ba nii may wax ak yow nii sama ëstër mu ngi police Pikine ñu téye mënu ma see jot. pénaliser samay élèves téye ma foofu mënu ma fayee ko kon loolu raison bi tax ma nekk foofu ñoom la parce que amuñ benn preuve que ne man maa def. lim ma def en tant que jigéen lim ma def en tant que mère de famille lim ma def ci ku ëmb ba toll noonu jour boobu lim ma def wallahi azim dootuma ko baal. nooteel ak jaay doole baatile doon xar kanamu réewu Sénégal te loolee batum 2024. ci biir vidéo bi di nga dégg am kenn ci gendarme yi naan tu n'es pas intelligent quoi yow doo wax ni Ousmane Sonko la yónni dóor yi arrêté. pour man ma wax leen ni Ousmane Sonko ma yónni pour ma dem taal kër responsable comme ni nga koy faire prévaloir te loolu yëpp dara amu ci. lépp nekkoon benn cabale politique bu nga xamante ni le ministre de l'intérieur de l'époque moo ko kii woon moo ko defoon ak le président de la république ànd ceeg moom ñu bëgg ñu faagaagal loolu nag lañ bañ ñu def li nga xamante ni moo la ñuy wax désobéissance civile. ñaawte fii du lu kenn mënul natable ci dayo lépp ngir faagaagal ki ñu jàpp ni bu ñu demee ba ca cappaandaw ga mu jël raw gàddu gi. yow amoo woon benn chance sax nga toog nii ak régime bii fi nekk nii est-ce que bu tant que jóge wuñu fi yow doo génn ñun on s'était bien dit que ni tant que régime baa ngi fii nekk ñun dañuy toog. man waaye dama ko wax carrément di ma xool dans les yeux boo génnee kaso après élection la ma ne ko ah bon mu ne waaw ma ne ko boo dee yàlla tawal xeer mu ne boo génnee kaso le major Kandji c'est lui qui l'a dit. waaye la ca kanam raw li bët. Pastef am ndam lu yaatu ci yooye jongante ci njiital seen candidat bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Devant Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal. Naam ndam lu ànd ak tiis ci bu ñu xalaatee ñi faatu ñi amee ay gaañu gaañu ak ñuy dund naqar ak mettit booba ak léegi. xaw ma kuy baal waaye man Diarra Ndiaye baaluma leen de. il faut que Macky Sall xam ni y a une justice internationale waxuma la sax fii ci biir Sénégal mais fu mu mënti nekk ci àddina dinañ ko topp. ngir fàttaliku guy sax dàkk bile film documentaire ñeenti pàcc fas yéene mandargaal ak a kañ suñuy jàmbaar suñu way dawlu yi ñi ci jëlee way laago ñi caabi féetewoon ginnaaw ba ci ñi gàddaayoon mbooleem ju joxe woon seen kattan seen koom ànd ceeg ngëm-ngëm ngir tey Sénégal yeeweeku ci mbuumu njaam ak nooteel seen njàmbaar mooy xalim ak daa bi bind bile taarix.